asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli jeeg mbokki taalibe yi ñu ngi leen ziara bu baax tey tuubaat tey jéggulu waaye ñëwaat rek di leen baaxee mbuum ku tedd mbuum ku sell ku jubóog boromam koo xam ne dundam gépp yàlla la ko jox noonu yi ko Serigne Touba waxe woon waxoon ni Cheikh Raya Fall moom fekk mu tawatam jooje mu doon ko seetlu te waxoon ni Ibra Fall kat la ko commencé ci kawaram bopp ba ca tànkam ba lépp lu koy metti liggéeyal ma képp ak ko teg Cheikh Rafal moomee nag am na photo bu ngeen miin lool du photo bi di ñëpp gis mbub moomu ci sol nag mooy mbub bi ñu tey bu ngeen demee njaareem këram gi nga xamante ni tey fala Cheikh Rafal bàyyee ko 1930 fekk àjjana fekk ñibbi àjjana fekk fa Sëriñ Touba mboolem bagage Cheikh Rafal yi mu daan liggéeyal Sëriñ Touba ak barkeer yi mu jëlee Sëriñ Touba yëpp ña nga fa mbub mii nag moom la soloon ba muy photo keroog Thiès ca Braque ba te ànd ak góor yàlla yooyu maa doon mooy murid yu tedd yi nga xam ne dañaa doon moom balaa ak ngërëm moom mbub moomu soloon nag mooy mbub mii tey jàmbaaram jël sëtëm ba murid saadex ba borom ndigal Sëriñ Cheikh Fall ndigal ibnu Sëriñ Cheikh Fall Baye góor ibnu Cheikh Moustapha Fall Karim ibnu Cheikh Ibrahima Fall daaw jël mbub ma def ko ci benn cadre di ko fay dugal mooy mbub mi ngeen di gis mbub mi nag la suñu maam Cheikh Fall soloon kër ba muy photo wu Thiès ca Braque ba te ànd ak góor yàlla yooyu tey ku dem njaareem bi nga ko fekk mbub ma ci këram googu ñu wax Makka lay xam ne moo leen bagage Cheikh Fall yëpp ña nga fa kon mooy mbub mi ñu leen di wan nii murid yëpp gis ko ñu barkeelu ci ndax jàmm bu yàlla gërëm jàmm bu set bu sell ku jël dundam gépp jox ko yàlla mooy noonu suñu daan dox man loo waxe woon Cheikh Fall képp ta nga xamoon dundam gépp liggéeyal na ko yàlla waaye liggéeyal na ko lislaam waaye liggéeyal na ko Sëriñ Tuubaa allasina yàquuna bi xidmati Cheikh waaye xidmatil muslimina kon liggéeyam bu tedd boobee nag moo tax ñu ngeen di indilee ngir ngeen barkeelu ci asalaamaaleykum wa rahmatullah léegi bërëb bi moo nekkoon jëmmi néegu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy néeg bi nga xam ne fi la maam Cheikh dëkkoon ba fi la wàccee liggéey ñi jële ko fi yóbbu ko Touba mi ngi fi bàyyi ko nag ñetti fan si weer Tamxarit 1930 bisub talaata moo doon talaata maam Cheikh jaare di ko màggal moom lu mën a xew néeg bokk na si li sab talaata ji léegi moo koy di buñ ko puusoon di ngeen gis suuf si mu génne àdduna lii lépp suuf la mooy jeexital yi nga xam ne moom la fi maam Cheikh Ba si suuf si la wàccee liggéey bi mu génnee àdduna sëñ Mor Moustapha Fall moo jël néeg ba fi nekkoon néegu ñax moom dëkkoon gas suuf si suul ko ci biir fi mu ne néeg bu njëkk baa ci biir dara génn néeg bi fi ne tey jii sëñ Cheikh Fall Baye góor ko moo ko yëkkatiwaat benn sono Penda Ndiaye Diop bi defar daara kaamil njëriñ gi moom moo ko doon liggéeyaat maam Cheikh bi mu wàccee liggéey ci bërëb bi sëñ Bassirou Mbacké moo ko jëlee fi yóbbu ko Touba na sëñ Bassirou Mbacké bi sëñ Touba génne àdduna moo jëlee sëñ bi kër gu mag gi yóbbu ko Touba moo jëlee fi maam Cheikh moom lañ sëñ Moussa Naar doon wax keroog bi mu fi ñëwee nañu maam Cheikh bi mu wàcce liggéey ci bërëb bi nee na mi ngi teg boppam si ko sëñ Bisi la nelawee sëñ Cheikh ndigal daa def ci waxtu woowu ci la xool sëñ Bisi ne ko ma jógee fi dama bëgg nga yóbbu ma Touba mu ne ko boo ma yóbboo Touba bis dana ñëw danaa foog yoonu mu dajale ko teg ko sa loxo moom sëñ Mountakha la ko doon junj ci la ko sëñ Bassirou jëlee ci bërëb bi yóbbu ko sëñ Cheikh ndigal it nee na mujj gi maam Cheikh mujj ci kaw sëñ Bassirou moo sa taalibe gi nekkoon si maam Cheikh si la rote sëñ Bassirou nee na taalibe googee moom moo topp waa kër sëñ Bassirou yi maam niñ mel si ak Baye Fall comme sëñ Mountakha ni mu jubloo Baye Fall yi loolu ci bërëb bi ngeen ne fi la ko maam Cheikh fàggulee bàyyam sëñ Bassirou moom moo leen topp barab la boo xam ne it sëñ Samba it nee na nit yàlla fa mu wàccee liggéey nee na jugu fa day dëkk ca bërëb ba nee na aar boo ñëw di nga ko fekk nee na it buntu lay ne ci moom bu demee bay ñëwaat àdduna ci barab boobu lay awee àgg na si ne ko suñ borom dimbali nga dox ba dugg foofa suñ borom fa lay jaari jéggal la ba faaw la moo tax sëñ Moussa Saliou ne woon lépp lu waay bëgg si àdduna di ko sàkku di ko wut ak fa leen jëm di ko ñaan nee na ci bërëb maam Cheikh bi la gën a gaawee moo tax maam Cheikh daan faral di wax ni barabam bi kaw gi daa leer suuf gi leer barab loo xam ne lépp lu waay teelu ñaan ko suñ boom dal ko defal moom fi la génnee àdduna ñi jële ko fi yóbbu ko Touba moom da ngeen dugal seen loxo ci biir ngeen ñaan seen aajo boo noppee ñu dem ñële ci barak bi bisimilah mun ngeen taxaw noonu ñaan aajo